mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di amati mbégte jàkkaarloo yéen ngir jox leen seen xibaar météo ni may waxee ak yéen nii géej gi yëngu na te li ko yëngal ul la ganax goo xam ni weesu na 2 mètre ak genn wàll te ñu ngi koy nemmeeku ci lu tollook juróom-ñaari fukki kilomètre ci tefes gi ak tefes gi looloo ko séparé ak tefes gi donc jàpp leen ni faaw ngeen dem ba ci biir géej pour mën a jot ganax googu noonu te ganax googu incha allah dina fi desandi fii ba dibeer dimanche ci fajar bu juróom benn waxtu jotee ci la géej yi di tàmbale waat dal donc ñi nga xam ne ñi ngi fas yéene woon dem géej ci diir googee li ko dalee Grande Côte ba Dakar mais à 70 kilomètres la ñu ngi leen di ñaan ngeen bàyyi xel bu baax xibaar googee bu ñu bàyyee géej gi ñëw ci joor bi dinañu gis ni incha allah asamaan si li mu nar a am ci niir naru ta bari te boo leen xoolee li ëpp dañ nar a nemmeeku asamaan soo xam ne dafay leer bu baax ak ngelaw goo xam ne dina jugee boori bët gànnaar indaale tuuti péex ci gox yi féetee ca boori géej waaye lii di biir réew mi moom ke ngelaw gu jugee boori penk ñu koy faral di wax harmattan moo nar a ëpp ci li ñu nar a nemmeeku ci diir gi ca noonu nag température yi di ngeen gis ni ci sow waaye tamit benn pàcc digg réew mi ak i bët gànnaar du ñu kawe lool ndax naru ñoo weesu 20 degré ca noonu température minimale Ndakaaru ak Thiès dinañ toll ci 10 degré ak juróom-ñett fële ca Saint-Louis tamit du tolloog loolu dañ fa nar a nemmeeku incha allah ci guddib tey jii te boo leen xoolee Louga ba léegi moo nar a wéy di am température bii gën a néew ci dëkk bi yëpp te mi ngi tolloog 10 degré ak juróom-benn bu ñu xoolee nag bët saalumu réew mi ak penk ñoo nar a am température yi nga xam ne ñooy gën a kawe ñu war a mën a jàpp sax ni incha allah ci guddib tey ji jàpp ëllëg ci fajar ab tàngoor mën nañ ko faa nemmeeku ci diggante Sédhiou ak Kolda température 20 degré ak juróom ñoo fa nar a gën a néew ci guddib tey ji buñ demee nag ba Tambacounda dinañu gis ne température yi ñoom dinañu weesu loolu ëllëg nag ci digg bëccëg tàngoor nar a nekk ci gox yi nga xam ne ñoo féetee ca boori bët saalum benn pàcc digg réew mi ak itamit sax penk boo leen xoolee température yi lu mu néew ci gox yooyu noonu dinañu àgg ci 40 degré moom lañ nar a am diggante Sine Saalum mi ba yéegaale sax fële ca Diourbel ca Casamance ay température ñeent fukki degré ak benn ba ñeent fukki degré ak ñaar dinañ ko fa nemmeeku waaye ca penk di ngeen gis ni tàngoor gi foofu la nar a gën a amee doole wala boog fa la nar a gën a taree ca diggante Bakel ak Tambacounda 40 degré ak ñett lañ fay yaakaar am waaye Kédougou nar a jël raw gàddu gi ak 40 degré ak ñeent yi nga xam ni moom lañ fa yaakaar am incha allah ëllëg ci digg bëccëg bu ñu xoolee nag gox yi féetee ca boori géej wala boog sax Ndakaaru moom dina wéy di am ab péex tuuti ci digg bëccëg gi ak température yoo xam ne ci 20 degré ak juróom lañ nar a toll duñ ko ëpp ca noonu nag lii des ci réew moom ab tàngoor dinañ ko tàmbale nemmeeku tuuti ak ngelaw goo xam ne dina féex semaine prochaine nag moom jàppale ni incha allah dinañu am ganax goo xam ne dina dellu si waat waaye bii paa nag moom dina agsi ba ci tefes gi waaye tefesu Grande Côte ak tefesu Dakar la nar a laal nar a toll ci 2 mètres ak genn wàll ba léegi te dina tàmbali incha allah bu talaata jotee donc fii leeg boobu dinañu fexe génnee ay xibaar yu yees pour wax leen en détail incha allah ul googu noonu nu mu nar a tëddee ak ba kañ la fi nar a nekk incha allah pour ngeen mën a jël seen matukaay waaye tamit mën a planifier seen ay activité lii la ñu bëggoon a partager ak yéen mbokk yi ci bisub tey ji dañ leen di ñaan nag ngeen di wéy di topp xibaar yi di kee ci ANACIM ci xarale yi ngeen di gis nii di leen dig daje incha allah altine di leen ñaanal jàmm wasalaam